yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent bu mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi. mbokki téléspectateur Mourchid TV la chaîne des valeurs ànd ci ak internetu Ken Bougoul TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amaat mbégte bu yaatu gannaaw ba ngeen ko doon sàkku pour ñu indilaat leen pour ñu àndaat ak yéen ci produit yi Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy defaral boppam àndaat nañ ci ak moom tey donte ne jotam mayewu ko waaye sàkku nañ ko ci moom nag ndax yéen a ko soxla sang bi balaa ñuy xuuseeg dañ lay nuyu sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara. di leen ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. tey nag ñu fas yéenee waxtaanee ak lii di sàkk pexe sang bi ana ban jàngat nga ñu mën a indil tey ci produit bii di sàkk pexe ak lu waral tur bu ni mel. waaw jàpp naa ne mooy garab yi nga xam ne man maa koy defaral sama bopp te maa koy composé sama bopp waaye lépp ci ndimbalu yàlla sama borom nag sàkk pexe wax nañ ci waxati mais lim làmboo daa fekk da dul jeex rek. parce que baatu sàkk pexe dafa généraliser lépp mooy sàkk pexe bari na ay wolof ñu koy firi nu ko neex nag garab la boo xam ne yàlla ko may succès bi mu ko may te wax naa ne bokk na ci garab yi ma gën a wóolu ci di ko joxe wala fay wax ne la mu saf nag ko ma ci ko xam naa ne sàkk pexe mën na faj cancer sàkk pexe mën na faj hépatique sàkk pexe dafay dox ci diabète sàkk pexe dafay dox ci xale buy tiit sàkk pexe dafay màggal xale en même temps dafay aar xale ñi ngi koy jëfandikoo duñ bokk bu delloo ci wàllu ñi koy jëfandikoo ci wàllu xale booba ndox bu tàng lañ koy nuggal teggi teg suuf tibb kuddu def ci tibb lem def ci xale def ci big dolli ci ndox sangoo ko su fa dee big boobu du ko abaleeti lu mu tiim jàng dina ko xam ci kàttanu suñu borom mais looy bañ mu xam ko bu mu ko tiim bu dee même xale bi ñu làq fi te muy tiir rek suba ngoon wala xale boo xam foo toll dafay tuur ndox wala fu ñu toll dafay tuur toilette booba sàkk pexe dañ lay boole ak mbër boobu beneen bi muy ànd ak na ko naan 3 fois ci jour bi nga xool 24 heures fu mu tëdd nelaw parce que yiy tuur loo ndox xale dafa bari soit que sayatine di ko tiidloo mu di ko def ou rab laxasu mu di ko def même bu delloo ci wàllu mag mën na ci accès mais xale la ëppee doole moo tax bu ñëwee fekk xale ci domaine boobu daf ciy sàkk pexe ngir mu jóg ci kàttanu suñu borom en même temps même bu fekkee ndaw bu jug examen wala nga yenn concours yi te amagoo majeur goo boog laa mën a wax maanaam bu ne majeur mooy ku géntagul bu fekkee tamit dégg ñu baatu géntagul mooy xale bu sëyagul bokk na baal ma ci kàddu gi ñoom moo tax may wax en général sàkk pexe dafa am pouvoir ci accès boobu parce que faaw nga bàyyi xel ne plante yi dafa am garab yoo xam ne bu nit ki xasee majeur dafa am fu pouvoir am yem bu nit ki majeur gu dafa am fu pouvoir am yem tey bu ma ko doon utiliser pour mag duñ ko lakk mu nekk poudre déedéet dañ koy bàyyi nam meloon mais buñ ko lakkee composé ko ba noppi rek dafa am cause bu tax ñu soog ko saaf mu nekkaat garab bu delloo tamit ci wàllu ñu ko soxla comme wàllu hépatique bari na yi muy ànd ak yoo xam ne mën nañu ko jëfandikoo am naa ci façon yu bari mais nee la moom laa gën a wóolu ci garab yi parce que dama ko testé ko yàlla toujours di ma ci defal sutura nag dafay am ci garab am garab yoo xam ne xamuñu gàntal ñoom résultat dong lañ xam
am ci garab yoo xam ne da ngay neexal tey suba ëllëg ñu xëy bañaat nga dellu neexalaat machine sax bi ngay monté parfois c'est ordinateur parfois nga xëy ñoom indi la bang te xamul sara xamul dara kon nag waxuma la garab moo tax bu delloo ci wàllu hépatique B daf ci amaat accès waaye su boobaa moom mënu koo jëfandikoo te doo am sangat ba noppi faaw nga jaari partie 1 soo nga ñëw ci sàkk pexe maanaam boo xasee majeur mënoo xëy ma jox la sàkki pexe te amoo consultation ba ma génne la sarax jox la ndabu sangat partie 1 nga soog am accès parce que li jig xale jigul mag fi mu jaar ba am yenn virus yi mooy tax faaw nga vérifier document yooyu noonu bu delloo ci wàllu cancer tamit la même chose noonu ak bu mu mën a nekk laa wax parfois nga gis njaboot ñu indil ma client yi ne ma diw sàngam sonn na parce que cancer bi daf ko xaw a gagné sàngam ak sàngam mais en fait su may vérifier sax du ma laal feebar bi c'est-à-dire li ci laxasu nga vérifier ji dut fa baaraam dina compliqué nag parce que yow mi def intervention yi risque lay nekk ci yow mais daf lay jaral rek parce que jàpp naa ne ko xas a toog ci 16 ne da ngay faj risque yi war nga ko mën a assumer su fekkee tamit mënoo ko assumer waaw nga xam sa bopp rek kon bàyyil xel ne muy hépatique muy cancer muy xale buy tiit moo xam xale buy tuur ndox moo xam ñi nga xam ne yàlla da leen a nattu muy xale bi ñu làq fi tam mu nekk yenn jafe-jafe sàkk pexe mu ëpp pouvoir ci ñoom xaayen ko dégg séeréer. ndax mën nañ jàpp ne produit bi di sàkk pexe da nga ci defar pour mag ak pour ndaw wala. waaw bu dee pour xale moom lan la wax ne nit mën na ko jëfandikoo ci kaw ndox bu tàng ak sàngam ak sàngam mais bu dee pour mag mënu ko sangoo parce que boo xasee majeur dafa wax ne boo xasee gént mi ngi ci boo xasee bu dee jigéen boo xasee am sang mënatoo ko sangoo naan ra ngay mën a am ci moom bu dee góor boo xasee am soxna mënatoo ko jëfandikoo naan ra ngay mën a am ci moom bu dee xale bi géntagul nag mën na ko am ndabu sangat parce que liñ ma jàngal lay joxaat nit ki man liñ ma waxut du ma ko jox nit parce que tamit garab wax naa la du wax lu dul dëgg ñaar rek mooy am ki nga koy jox am ngant wala ki koy liggéey wax lu amul mais sàkk pexe ci li muy dox bari na lool même ñi nga dégg sax am naa wax naa ko ci émission yi ma sama ginnaaw ñu ne dañuy jàmbat wàllu estomac gu dul jeex ba ma lay wax ne leen la xew ca sump baag ak yéen koy composé ma ne la waaye wextaan yi daje ci yaram mu nit yëpp ndoxu cité ñëw composé ko tàngoor ñëw composé ko seyaate ñëw composé ko wextaan boobu jël place taxaw fi mu taxaw nga bëgg a jëlaat garab bu weex composé war ko ak moom ma ne la du mars si laa leen joxoon bonusu pataas bi ak meewu béy bi parfois sama joxe ñàmbi bi ak meewu béy bi mais yooyu yëpp am na njariñ mais sàkk pexe lañ mën ci loolu kii nee naa su ma koy liggéey dama ci jël sama temps liggéey ko moo tax boo xoolee ay show laa koy liggéey di nga xoolal suñu toog ci plante bi gis nga ko ay paan encore mooy ne ci koom teg ci yàllaa ngi def sutura moom it ci promotion tey la bokk parce que mawlid lañ jëm mais boo xasee weesu mawlid nag mbattuma dellu ca ndaala rek moo tax jamono bi baal naa ñëpp carton jaune yëpp avancé naa ko xaayaan ko dégg séeréer. ba ñuy laata door bi le waxtaan da nga wax lu am solo dañ nekk ci weer bu mag ba tax na yow itam nga bëggoon naa indi sa participation ci weer bi ni mu demee ngay def promo ndax mën nga si dellu si ci promotion bi nga xamante ne ci nga nekk jagleel ko weer wu sell bi. waaw boo delloo ci wàllu promo moom it lan la ci waxoon rek ci bee moo ci valable ci ñëpp bàyyi la xel ne bépp garab bu may jox nit même bu doon ko am sax bëñ buy bënn mënu ma la jox garab te consulté wu ma ko pare parce que en général garab bi mën nga ne lii lay faj fekk li muy faj dafa am lu ci laxasu xam nga mën nga dem pharmacie ñu yaay la produit ñu ne lii lay faj mais ki lay jaay produit bi ordonnance lay sukkandiku pour jaay la garab mais da nga dem def consultation ba noppi léegi war nga gëm ne kon ki lay jox garab moom it bu consulté wu du la mën a jox garab c'est-à-dire que du xaalis bi mooy tax rek ma juum ci li may liggéey déedéet dynamique bi may liggéeyee nit mënu ko dindi ci man mais jàppal nag fii ba gàmmu ci lépp ci promotion laa koy def ci kàttanu sama borom moo xam muy ndabu partie 1 yeeg partie 2 yeeg fii ba Mawlid di jaaral lépp ci yërmande laa koy teg parfois nag du ñàkk nag ma yëg de waaye après ñu xam ne tamit am na ñoo xam ne parfois boo dajee ñoom faaw nga sàkk pexe waaw loolu tamit moom du ñàkk faaw ñu comprendre ko de parfois damay yëg de mais bu ma ci paree pare naa ci nag
xaayan ko dégg séeréer. comme niñ ko waxee woon léegi rek duñu la téye ndaxte sa jot mayatu la ko dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet Ken Bougoul TV yi lay seetaan. bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala lahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñun itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat dig daje ci seen beneen émission di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi mu di ñu jukkil produit yi nga xamante ne moo koy defaral boppam ngir mën a sàkk pexe ci aajo askan wi. yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi